salaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci waxtaan yi ñuy fas yéene di leen amal waxtu yu nekk suñu waxtaanu tey bii ñu ngi ko jëmale ci référendum ba 1958 li waroon a yitteel dëkku l'Afrique yi gannaaw ba ñu jotee seen l'indépendance mooy àgg ci booloo doon benn réew maanaam fédération wala Union africaine loolu doon na tax suñu réew yi duñu songoŋ wala na sax ndax tasaaru réewu l'Afrique yi ci lu ëpp juróom fukki dëkk dafay tax ñu wéy di nekk ci nooteel bi ñu tubaab yi tegoon ak tong-tong suñu réew yi nga xam ni conférence bi amoon ca Berlin atub 1885 moo ko sooke woon réew yu mel ni ki France loolu moo tax def nañu te ñu ngi wéy di def seen kéem kàttan ngir dëkku l'Afrique yi bañ a booloo diggante 1950 jàpp 1960 France teg na ay palang yu nekk ngir wéyal nooteel bii di colonisation bi mu tegoon ca réewu l'Afrique yi gannaaw ñaareelu guerre mondiale bi amoon ca atub 1939 jàpp 1945 ci la général de Gaulle xam ni nooteel bi réewum France teg ci yenn réewu l'Afrique yi te ñu koy duppee colonisation dootul mën di wéy ci anam bi mu nekkoon loolu le moo tax ci fanweeri fan ak benn 31 janvier atub 1944 njiitu colonie yi ñu leen doon woowee gouverneur des colonies te nga xam ne ñoo teewaloon réew France ci dëkk yi ñu nootoon daldi woote ab daje conférence de Brazzaville ca daje boobule de Gaulle jël ndogal jox réew l'Afrique yu France nootoon ay actes yu bees maanaam nouveau droit ndogal yooyu ñu jël ca conférence de Brazzaville moo jur lu ñuy tuddee loi cadre ca atub 1956 gannaaw loolu de Gaulle jot na fee ñàkku nguur ba atub 1958 ci la dellusi fekk réew l'Algérie nekk ci xeex ngir jot seen bopp ñoom itam ci lu ñuy woowee guerre de libération de l'Algérie ak yeneen xeex yu amoon ca gannaaw niki guerru l'Indochine bi diggante 1946 jàpp 1954 de Gaulle ragal ni li am ci dëkk yooyule mën naa wàlle si l'Afrique bu ñuul bi mu gaawal ngir amal ay coppite ci la daldi dénk suñu réew yi ñu amal ak tànn sa bu la neex di référendum ci wax waaw wala déet ci ñaari mbir yi bokk ci réew yi tënku ci communauté française bi nga xam ni ñi ci bokk yépp danañu am lu ñuy duppee indépendance partielle maanaam daanu am seen nguuru bopp buy doxal réew mi ci yenn fànn yi waaye lii di l'armée bi jëflante bi maanaam diplomatie xaalis bi jënd ak jaay ak l'économie bi yépp réewu France mooy wéy di ko doxal. Cette communauté-là, je vais la proposer. Je vais la proposer à tous et à toutes ensemble, où qu'ils soient. bi ci des mooy déet maanaam dogu ci dogoo ak France daa iman woote déet maanaam non France nag xar na tànk tubayam ngir njiitu l'Afrique yu mel ni Houphouët-Boigny Senghor Lamine Gueye taxaw temm ngir seeni réew woote wii maanaam ñu sax ci communauté française bi ca daje bi amoon ca Cotonou di ab congrès ca atub 1958 ñaari weer laata wooteek référendum bi ci daje boobule ay gis-gis yu waroo ñoo fa feeñoon RDA di parti bu Félix Houphouët-Boigny ni ñoom waaw bi wii ci wéy ak ànd ak réew France moom la ñuy jàppal tànk ak PRA mooy wàll bi ñoom Senghor Lamine Gueye ak ñeneen féete woon ne ñoom boole suñu dëkk yi def ko benn di fédération ba noppi dem confédération maanaam boole suñu dëkk yooyule lënkale ko ak France ci biir waa PRA yenn ci njiitu sénégalais yi fa nekkoon féete woon ci section bu Niger bi ñoom dañoo fësal seen ànd ak wote non maanaam déet. Voilà, vous avez mis en place un certain nombre de structures qui nous permettaient tout de suite de prendre notre indépendance. Bon, alors donc c'est en ce moment-là qu'il m'a dit, il faut maintenant que je te dise la vérité. J'ai promis au gouvernement français de voter oui. Alors pour moi, ça a été vraiment la douche froide. Pour la première fois, je me suis senti trahi.
RDA moom mbind bi ñu xaatimoon ca njalbeen la àndaloon. parti démocratique bu Guinée kese ak seen njiit Sékou Touré ñoom ñoo ànduloon ci benn ci li fa ñaari parti yépp wax. ñoom daal dogoo ak France ci lu amul benn naatable moo doon seen gis-gis. gannaaw ba De Gaulle yégee loolu rek mu tàmbale leen xoqatal ci képp ku tàkkalikoo ak ñoom ñu dindi mbooleem ndimbal bi ñu la doon jox. gannaaw wax yooyu ci la Sékou Touré gannaaw bi ko dëkkam sañaxalee jël dogal Guinée daal di wote non maanaam moom seen bopp tàkkalikoo ak réewum France. Il n'y a pas de dignité sans liberté. Nous préférons la pauvreté dans la liberté à la richesse dans l'esclavage.